am naa sañ-sañu na la man maa am kàttan te sama kàttan ku ma ko woon nga xam ne kàttan yàlla rek moo koy am kon kaay ma génne la aljanna wàcce la ci kaw suuf nga xam ne lii dugal la ci yow wala loolu yëpp d'accord nañ ne borom bi tabaraka wa taala ba mu demee ba aadama ba yëpp ko aadama kese La prisonnière de l'infamie codifiée. Je suis le corps par leur viol dévasté. Je suis l'être par leur haine pourchassée. Je suis l'âme par leurs horreurs torturées. أصدر من يرغان أستدفل يسان غزرو يحفان الدم ورثيل ما زلت بالذار ورثغل اللي ضانا صفضي مطوني ما دام ورثيل. Je suis le cœur par leur barbarie. Mais je suis le courage des combats repoussés. Mes hantes et ma blessure. J'ai mal à mes enfants décapités, à Lounès, à Tar, à Aloula, assassinés.
printemps n'en sera que plus beau. Et l'Algérie éternelle